ma fi ñewon tay ci sa ngane gi nga amalé fi ci Dakaru de le nuyu ci de le ziaré ci wat di yeslu wat fu ñu tollu suñu digënté ak yow mu digënté talibé ak sëriñam digënté doom ak kilifam nama la ko waxé kérok ci kër ngane ñew and ak gouvernement bi CRS la ndax ku ne xam na ni liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba moo la bay Touba ak ci tool yi kon saa yoo ñëwee Dakaru daanaka jàpp nañ ne benn la ci at mi da ngay ñëw gunge ay ujaaj yooyu yóbbu ñu seere ji yonente bi salallahu alayhi wa sallam yàlla yàlla fay la jaabu yooyu ak jaamu yàlla yooyu ñu fas yéene def ca Makka del Mukarrama et kon boo ñëwee tànk yooyu lu ñu jàppoon it daañu ko bàyyi ñëw seere si la lawaat seede waat la sunu yéene si jàppale la liggéey bi la Serigne Touba dénk ñun ñu nga xam ne sunu borom moo ñu dënk wàllu réew mi tam ci wàllu doxalin ci àdduna ñu jàppale la lépp luy jàppale bu nguur war a jàppale ndax dëkk baa ni toll te it sunu yéene yàgg naa di wax bëgguma di lim wala bés bu nekk naan dinaa la defal lii wala dinaa defal lii Touba waaye daal dama bëgg ñu koy jëf rek nit ñi di si teg seen loxo loolu waral ñu am lu ñu tàmbali sumb ko lu am solo ci wàllu assainissement maanaam xam nañ nawet bi nam daan sonale dëkk bi wàllu yoon yi wàllu ndox ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ba ci dem bi ak dikk bi te yàlla may ñu kattan ba ba may dem daaw jógee fii di dem tugal dama laa woo ne la kat sëñ bi maa ngi wuti alal ngir réew mi si loolu ñu wax groupe consultatif ne la ndaje bu am solo la àdduna bi yëpp ñoo fay daje ak Sénégal fa laay jukkitam programme bi ma am ci réew mi ak yéene yi ma ci am ñoom yeneen réew yi ak banque yu mag yi si la ñuy mën a jàppale Sénégal wala bañ ko jàppale dafa ñu demin njàqare amoon na ba ma la ko waxee da nga dalal sama xel ñu dem fa am ndam lu mucc ayib bi ma dellu see wanaa la pour xamal la ni sëñ bi sant nañu yàlla sant nañu la ndax kat lii ñu taxoon a jóg ba ñu demee lu ko ëpp lañ fa jëlee loolu bokk na si liggéey boo xam ne war naa ko tàmbali si lu dul yàgg ci wàllu autoroute diggante Touba ba Thiès te xam ne fii ak Thiès dèjà daañu mottali autoroute bi kon mu mel noonu bu yàlla mottali yéene boobu te balaa at mee jeex bëgg nañ ko tàmbali maanaam diggante Touba ak Sowu fii ci waxtu ak du topp nit dana ko mën a jaar si oto ci anam yu leer yoo xam ne dana yokk taxawaayu Touba dana yokk taxawaayu Sénégal yëpp yéene yooyu ak yeneen ak yeneen moo waral ñu ñëw ma ànd ak ministre de l' intérieur ànd ak muy monsieur Abdoulaye Daouda Diallo ànd ak ministre d' état Mbaye Ndiaye ànd itam ak ministre dama directeur de cabinet Mohamed Makhtar Cissé ñoo ñëw ànd ak man ziare si la sàkkuwaat ñaan ndax xam nañu itam sa yéene ci béykat yi mooy li nga ma njëkk a digal ba ñu toogee sa dëkk bu tedd bi donc ne ma woon na nga bàyyi xel béykat yi te foo leen mën dimbale na nga leen dimbale loolu waral ba ba léegi it lu ñu mën suñ kem kattan daañu ko def ngir mbéy mi ak li jëm ci kaw gi ñu taxawu ko taxaw bu bees yàlla nga ci def sutura nag nawet bi tam amoon nañu ay jaaxle lool waaye ba nga ci waxee ñaan si gis nañu ne incha allah yàlla mu ngi ci wàccee ay xéewal.
ñen xewul yoy yok ñu ngi lay santat dal di la gërem de lu fadeli lama waxon ci njal ben gi de lu sédé it suñu digënté ak sa porte parole muy señ basirou mi tok da digënté bu yagoon la sax way nga ñëw nak gën ko dëgeural ndax nema dal nan ko jappal ma lay xamal ni loolu it bayina ci xel te ma ngoy jëfé di la sant di la gërem di gërem njabot señ touba liggéey bu mag bi nga sumb fi ci dakaru fi masalikul jinan di juma jo xamné nané bu paré ci dakaru naw juma touba moy bi gëna taru ci afrique fofu it xamnañ ni amna liggéey bu am solo bu talibé def ak jawrini waxon na né buñ ci amé ndigal it liñu wara def ci ay bërepp bi paré won nañu ba ministre de bi yor walu wowo bolé won nako ak mbakiou fay ngir ñu xol ko suñu ndigal amé mën nañu ko songatam mataliko muy barkélu buñ ci def ci liggéey bobu ak yenen ni da di jappalé yo xamné fasiyene nañ ko ci gëna taxawal kaddu yoyu lañ ci tu rew mi yëkëti bi mu démé dal di séti nak khalife général koulou mourid mudé ganok sénégal nek fi ci dakaru bo bëgg léki ay fanangi ni ginaaw kaddu yoyu nak serigne bassirou mbacké abdou khadir mom yor kaddu khalife général de mourid waxtaan na ak ñi nga xamni ñoo téwon ci bérëb bi mi ngi ci micro soxna khadika président de la république macky sall ak mbolam délégation bi nga andal bëpp serigne bi néna mi ngi lay nuyu bu baax tadi la sante tadi la gërem tadi la dalal jamm fi nga ñew ñew siyaré ci ko ci ni nga ko da défé naka jéké néna mi ngi la ci nuyu di la ci sante bu baax mom nak da fay jëm ju xamné fi mu tok lepp lo xamné bëgg nako rek suñu borom défal nako ko ndax serigne touba mo ligéyal suñu borom jaayanté ak mom ba suñu borom nangul ko njaayma ba jox ko ndigga ak pay gi mo sotti ko ba fi mu ne mu wax ne yaqudu li kullama ahwa bila talabin ak yeen bay ju bare bare yaqudu li ma shi'tu fi turabi munsi muqasati fi iqtirabi kon serigne touba lepp lu mu bëgg rek suñu borom defal nako ko laata mu koy sakku ci mom kon mom lepp lo xamne nim lu ko daan waxe rek lol lay fatali la serigne salih mbakar radiyallahu ta'ala anhu waxon president abdou diouf neko jep yitte juma lay wax june yitte lay don jo xamne ma ñepp koy bokk tama ci gëna neewle serigne bi fofu la tok tamam rek lay doxé sa digg mom non la da doxé naka jek ta non lay doxé ba fi mu ne itam moy bang fi toge ba fi mu ne tollu ci ñaari at yu tegal lepp lo xamne doxna sa digg ak mom ci lu mu yekete wax lako wessu lu jëm ci njaru ñun nit ñi te moy bindeef yépp non la koy waxe tax mom dafa japp ne dafa jabote ñepp ndax serigne touba dafa don rasulullah sallallahu alaihi wasallam te moy tam muy jëmi serigne touba ci kaw suuf kon buy wax du waxal rek yoonu mourid waye senegal gep lay wax ndax ñepp japp ne ak jabotam lañ kon nak lepp lu la wax lu ne moy yeremal baykat yi yeremal nit ñi dimbali len fexé ba yaakar ji ñu am ci yow suñ borom def ko bam fi toge ba tay ay yitté wessu lolu kon nak néna mi ngi lay wax né la mi ngi lay sant bu baax ndax cyant gi itam da ko tek ci lo xamné doxé nga ko sa digg mom tam mo ko wax légui ci lamiñu te suñu borom da wax ci al hadith al qudsi ne al abdu lam yashkurni man lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadi neena jambe santuma li fi santut ki nga xamne jaawarel na limako jox ci ay loxo mu ñew ci mom kon nak serigne bi wax na ne li nga xamne defal ko ko ndax fi mom keur serigne touba terang rek lañ xam lu bax rek lañ xam ndax serigne touba da wax ne ya rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabra yow sunu borom ma nga talal say loxo samay loxo di la ñaan waye soma joxe ma sant de gërem bo ma joxate mamuñ ta duma xarab serigne bi non lay doxé mom nak waxna ni mi ngi lay sant cyant gi itam ci sa jëf la ko tek
ndax li nga waxal sa bop legi ne yaangi yessal doon gi nga doon dom ci mum waxna ma ci lam ñu legi na ma wax leena nongu dal ko bax li nga wax ne itam yaangi yessal sa talib ci mum lolé tam mo wax ci lam ñum na neena nongu dal ko bax neena itam mi lay sante bu bax te di la gëreum ci liggey yi nga xamne tanguli nga ko ci Touba ndax mom Touba rek la am dekk bu sedd na muy assainissement ba nga xamne tambali nga ko fa te gis nañ djegu yu reey yi nga xamne def nga ko ja kon mi la ci sante la ci gëreum bu wax di ñaan suñu borom motti ko autre bi nga xamne wax nga ko legi muy sante yo xamne fess ko yene def ci digënde Touba ak Thiès ak li nga xamne wo xalaat nga ko sa bop legi ta fekk na itam wax ji action la ci ñun ba ñew mbacké waxon mako bama xol ko ba dugg ci bañ dem ci sëriñ bi ba sëriñ bi joxe ci ndigal ci masaliku jinan lolé itam sëriñ bi joxna ci ndigal lolé itam mi ngi la ci sante bu baax di la ci gërem ndax nit kat bu fekente ne bo sakko ci mom dara bu ko difut du la neex wala mu nakari la bu fekente ne defal na lu baax itam war nga ko sante bu ñepp deg ko ndax sëriñ Touba mo waxon ne wa haythuma ahsanat al insanu ilayka fahmatu bila tawani sa su nit jemi ak rafetal ci yow nang ko sante ja fa sa sa bu ko yexe kon ak neena mi ngi lay sante bu baax ndax neena yegna japp gi ngi ko japp ndax li ci firnde moy barki de mu ñew nga ci dekkam bele di kër ngana dafa ku ko fekk rek xamna na ñor goko ñew yeesal sa digge mom neena lolo bo ci yamon tam do na kon bo del ci waté fi tam wana na li nga japp ci mom japp nga ko kon mi ngi lay sante bu baax di la gërem di gërëm itam mbolëm sa njabot gi nga andal di ci gërëm itam sa soxna soxna Mariam Fay ndax barki dem mo itam yonne na fi serigne bi étranger yu bari ngir ñi nga xane ñoo do serigne bi di wajjal ñu wara dem penku kon mi ngi lay sante bu baax di la gërëm di la ñaanu suñu borom dimbulé la katana la ba yaaka ji nga xamni réew mi am na ko ci yow suñu borom dimbulé la ci te def jamm ci réew mi def fi natangé naw bi itam suñu borom doli ci jamm te rafet nañ ci ñor ndax ni nga ko waxe rek bi nga xamé ni ñepp tiit nañ ndax suñu borom nak moy doxale non aduna ndax day wax ni am hasibtum an tadkhulu aljannata wala ma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum masatuhum alba'sha wad-dara wazulzilu hatta yaqulu ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu moy li dal nit ñi leg rek dem ba yakamti yakane sax suñu borom dafa fatte nit ñi bay wax ni ma huwa mata nasrullah suñ borom ne ala inna nasrallahi qareeb waye suñ borom tam serigne bi suñ borom serigne touba defal nako ndax cheikh ibrahim fati waxon na ne ku fi nek serigne touba rek suñ borom dalay rusul te mom ni suñ borom defal nako lo ndax kero bamu ñaané diglé na ni ñepp dajé ci jumaa touba yi ñam ci guddigé rek la taw te fekk na fañ jekk yesu yépp ku ne xam na ne demon la sax ba asaman ci boko xone day melni ci waxtu noor lay nek lo tam di barkel gu suñu borom barkel biram kon ñi ngi sante di gërem assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.